bàyyi dama koo laaj benn masala ma ne ko intérêt yi ñuy joxe ci banque yi yow lu ci sa xalaat man dama jàng benn article ci benn journal boroom xam-xam yu bari wax ci am na ñu wax ne dagan na am na ñu wax ne daganut am na ñu wax ne fii xawlaani mu ne ma xawlaani lan ñoom koy nañu wax ne dagan na wala daganut rek mu ne ma ci jamono Sidna Omar ibn Khattab Abdoulaye ak Ubaydullahi dañoo dem Sham doomi Sidna Omar ibn Khattab dañoo dem Sham ak mbooloo ci jullit ñi bañ demee fekki Abu Musa al Ashari mu ne leen ibna amiril muminina la wajadtu tariqan li naf'ikuma la nafaatukuma su mu amoon yoon pour jëriñ leen day danaa leen jëriñ waaye nag maa ngi fi amee xaalis boo xam ne baytumaa la ko moom te booba mboq ci seen natt bi ñuy wax irdëb min al qamh ci jamono jooju ci Sham mi ngi jar 2 dërëm soo ko yóbboo Madina ma ngi fay jar 4 dërëm mu ne léegi xaalis bii ma amee nga xam ne baytumaa la ko moom na ngeen ko jël ngeen jëndee ko mboq su ngeen demee ba Medina ngeen jaay xaalis bi doublé ngeen delloo xaalis baytumaal rasmaal bi ribhi bi nga xam ne moo ci tegu ngeen jël ko mu ne bañ demee ba Medina ñu jaay xaalis bi doublé ñu bëgg a jël seen bénéfice mooy Sidna Omar bañ ndax lim leen defal yéen ñaar ñii daf leen koo defal ngir ne yéen ay doomi amirul muminina lu tax defalu ko ñi ci des itam ne dafay nangu xaalis bi yëpp def ko ci baytumaal Abdoulaye noppi waaye Ubaydullahi ne ko déet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen xadis ne al mu'tamanu daaminun nit ki luñ ko óolu ba dénk ko rek daf ko war a garanti xaalis bi su réeroon dañ ko war a fay kon nag su juree lim jur ñoo ko moom Sidna Omar bañ na daf koy def ci baytumaal ñettee woon foofa ci sahaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko defal leen ko xiraat mooy ma jox la suma xaalis tey la 1er mai nga dem liggéeyee ko ba 1er décembre wala fin décembre nga dellu si ak bénéfice ak xaalis bi gannaaw boo dindee say coono bénéfice ba ca topp nga séddoo ko borom capital bi 50-50 loolu dagan na ci lislaam ñu ne ko kon nag defal leen ko xiraat Sidna Omar soo ko wàcc ci xalaat boobu defal leen ko xiraat jël rasmaal bi nga xam ne baytumaal la ko moomoon ak genn wàlli alal ji nga xam ne juddoo na ci xaalis bi bàyyi leen genn wàll ga la ñu séddoo waaye bàyyi def caa teg ne ma yow de soo mënee dund te intérêt banque doo ko laal nga dund saa nga laal ko moo gën noppi ba mu yàgg mu ne hee soo xamoon ni mucc jafe waaw soo xamoon ni mucc jafe boobu nag mooy problème bi waaw ni mucc jafe nit ki lu mu xamut waru caa dugg alquran a ngi lay digal wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun loo xamut waroo cee joxe ifta da ngay gis ay nit dem di tukki nii rek ñu laaj leen yëfi bàyyi lonqaa ñoom xamuñ ko xawma ko nisful ilmi la adri